teewaay fii mooy baaxu Mara ak yéene bi mu am ci ñun parce que ñun xam naa waa Wakhinane bu ñu gisee fii ne leen jaaxal suñu taxawaay fii mais dara ñun Mara mouvement bi yemul fii kese Wakhinane parce que dafa génn hors zone man maa ngi nii Njaareem Limamoulaye laa jóge te Mara taxawal nañu fa wax dëgg yàlla li mu def koñam moom la indi suñu koñ te moom la yéene yeneen koñ yi moo ñu fi indi loolu mooy suñu teewaay fii daal Mara daal moo ñu fi indi incha allah mooy suñu teewaay bés moom wax dëgg yàlla taaru na taaral na li mu ci waxoon yëpp daal def na ko ci macha allah daal yàlla na yàlla yeggali yéene bi. mu gën a góorgóorlu rek mu gën a góorgóorlu lii nga xam ne moom la waxanteeg nit ñi muy ànd nawle bi mu continuer ko loolu kese lañ koy wax ñun loolu kese lañ koy encouragé ne ko nag ci kaw ci kanam kese ci lu baax. waaw parce que moom ma ko ji parce que moom moo yemalewul koñam kese déggoo li ma la wax man hors zone laa jógee dafa bàyyi koñam ñëw ba suñu koñ te yemu fa mi ngi fas yéene dem yeneen koñ ndax gëm boppam gëm li mu doon bëgg fee jëlee naxaate bi fi nekk kon ñun dañ ko ci encouragé parce que dañoo sonn nag ci ñu nax dañoo sonn te Mara daf ñoo wan ñu gis loolu kese moo ñu indi lu leneen. waaw gis naa ci yokkute parce que wax dëgg yàlla affaire mi ngi ñuy wan ni ñuy liggéeyee te ñu ngi ciy gis suñu bopp te amuñu koon politiciens dañ daan ñëw si ñun waxanteeg ñun digg ñu dootuñu leen gis te Mara dafa bàyyi ba affaire bi jàll mu ñëw waxanteeg ñun tegal ñu ay projet wan ñu nu ñuy liggéeyee ñu ngi ciy liggéey ñu ngi ciy gis suñu bopp ñu ngi ciy financé ñu ngi ciy séddoo ñu ngi ciy liggéey macha allah daal wax dëgg yàlla gis nañ suñu bopp bu baax. sama kàddu mu di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal daal yàlla na lii jëm ci kanam mouvement bi daal Guédiawaye ma priorité yàlla na jëm ci kanam ba ñu koy dégg fu nekk daal parce que yemale ko koñam kese Awa Diop laa tudd maa ngi leen di sant nag waa Wakhinane yéen ñi ma gis fii hors zone laa jógee ñëw fii ndax Mara moo ñu ko jaral waaw macha allah sant naa leen ñëpp gërëm naa leen.